site bi di Daara J TV njëriñ rek la njëriñ rek la. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi am mbégte kontaante di ànd ak yéen chaque jour tey nag ñuy seet si woon suñ mbokku taalibe ñuy wax suñ Mouhamed Mboup ñëpp miin ko si daara ji ñëpp miin ko si diine ji bëggoon ñu waxtaanal lan mooy tabaski ak njariñ yi si am yëpp ak lor yi si am bismillah Oustaz Mouhamed ñu bàyyi la nga nuyu mbokk yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه ورضي الله عن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا التجاني الذي بدايته نهاية للأولياء ورضي الله عن حامل لواء طريقته مولانا سيد الحاج مالك رحمه الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit ñëpp ak fooy mën ci nekk ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara rawatina mbokk yi nga xamante ni si ñu ngi topp chaîne bii di Daara J TV ñuy jiital ci nuyoo bi suñu mbokk daara suñu kóllëre muy Serigne Youssou Seck macha allah di rafetlu bu baax a baax liggéey bu am solo bi nga xam ni équipe bu Daara J TV ñu ngi koy def di leen ñaanal buur yàlla subhaanahu wa taala defal leen ndam defal ko mboolem jullit tabarakallahu di am kontaanteeg mbégte bu baax a baax ci ñëw tey di ànd ak Daara J TV di waxtaanee lu am solo te mu nekk ci période am te bépp jullit nag war na xam mooy lan te mooy tabaski nag doon loo xam ni sunna la waaye sunna bu am doole la bépp jullit nag war na koo bàyyi xel teg nañ ci suñu bopp yoo xam ni buur yàlla subhaanahu wa taala teguñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teguñu ko waaye ñun ñoo ko teg suñu bopp nit nag war naa xam ne li ko buur yàlla teg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak moom li mu teg boppam toujours nag boo xoolee nit ki li mu teg boppam dafay diis parce que nit nag mënta xam boppam ba gën a xam boppam yàlla mi ko sàkk loolu nag bépp jullit war na koy bàyyi xel ndax bu ñu jàngatee tabaski muy fête woo xam ni fête la pour jullit ñëpp duñ ci fekk lenn lu dul jaamu yàlla waaye jaamu yàlla ci lan ci gàtt di nga gis koo xam ni sol naa yére bu bees ci fête bi jaral na ko def lu yàlla tere am jaral na ko def lu xaram di nga gis koo xam ni sol naa lu bees ci tabaski bi jaral na ko wax lu xaram ba am ko te xamul ni loolu yëpp nag du ko jural lenn lu dul ëllëg ay dumay suñu borom subhaanahu wa taala bu ko jéggalu Omar ibn Abdul Aziz dafa am benn doomam bu ñëw ci moom feet ni ko papa ooma lu ma sol mu ne ko laysa al-iidu liman labisa al-jadiid innama al-iidu liman xaafa yawma al-wa'iid ne ko ki war a feetu dëgg ki nga xam ni sol na yére bu bees waaye ki war a feetu dëgg mooy ki nga xam ne ragal na buur yàlla subhaanahu wa taala te mooy ki ragal bis penc ñu xool tey analyser tey feet yi bu jotee di nga gis ñoo xam ni xamuñ sax lu xew xamuñ lan la lislaam wax xamuñ lan la lislaam santaane diñ ci gis ndeysaan koo xam ni ma nga dem di wut greffage surtout suñu mbokki jigéen ñi nañ ma baal wuti ay greffage ak mees teg ci sa bopp létt ba mu dëgër jël ay weer teg mu leer la ni yow bëccëgu fet bi ak fan ya ca tegu fas yéene woo julli bu mat ndax naru moo njàpp bu baax pour mën ci julli boo ci amee jaraba naru moo njàpp bu baax pour mën ca julli ndax say wee la ko lal du tooy sa bopp mën naa bañ a tooy ndax mees yan ca def mbaa greffage ba mu ca teg te nee nañ feetu jullit ni moom la ñuy màggal est-ce que feetu jullit noonu lañ koy màggalee déedéet di nga ci gis koo xam ni ndeysaan li muy dajale yépp ci coono yum teg borom boppam jëndoon na xaru tabaski bi nga xam ni moom la ñu recommandé pour nga mën ci tabaski waaye teg na boppam lu ko yàlla tegul mooy nag dugg ci lu ne pour am mèche bu mu teg ci boppam mbaa
greffage te di nga gis koo xam ni perruque bi muy teg ci boppam mu jaral ko lu nekk bisu tabaski boo calculer woon li muy jar surtout cheveux yooyu jigéen ñi di wax nga xam ni boo calculer woon la muy jar daanaka bu matul fukki junni jege na ko sax mbaa mu ëpp ko dàll yi nga xam ni moom lay sol bisu tabaski ak yére yi li muy sol yëpp boo ko dajalee di ngi gis koo xam ni mat na fanweeri junni te kat jëndul xarum tabaski te pourtant nee na day tabaski nag sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul sunna nag nit ki bu ko bëggee teg boppam dafay sonn lu dul sunna sonn ci tegu te loolu nag jullit bu nekk war na koo éviter ñu xam ni nag tabaski du loo xam ni lu ñuy puukare woo la xaru tabaski gàttu tabaski wala leneen loo xam ni mën nañ koo tabaski du loo xam ni xool yàpp wu bari wala du loo xam ni sama xar yi nii la toll la déedéet maanaam yéene baa ca am solo ak acte bi nga def inna allaha la yanzuru ila suwarikum wala amwalikum inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum yonent bi nee na buur yàlla day lu xool suñu jëmm yi maanaam suñu melokaan yi buur yàlla xoolu ko melokaan yi diw nii la mel diw nii la mel déet yàlla xoolul loolu ñoro ko waaye nee na buur yàlla subhanahu wa taala du xool suñu alal yi diw day jënd na xar mu toll nii bu dee ngista la tax lool rek la cay am bu dee na ko nit ñi dégg lool rek la cay am diw day jënd na xarum téeméeri junni diw jënd na xaru 1 million diw jënd na xaru 2 millions bu dee ngistal moo tax loolu la cay am waaye lan la yàlla di xool ci jaam bi mooy xolu jaam bi ak jëf ja nga xamante ni si moom la yéene ba di ko def am na koo xam ni day xaru 60 000 bi muy tabaskee ni mu tuutee nit ñi xeebal ko ko buur yàlla subhanahu wa taala moom moo ko gënal ndax ci kii xolam boo ko xoolee yéene ba yàlla kese la waaye di nga gis ku jënd xaru 1 million baax koo puukare rek la te nga gis ndeysaan ñoo xam ne bu ñu añee du ñu reer bu ñu reeree du ñu ndékki say mbokk sax boo leen làmb woon ba ci biir duñ ci gis koo xam ni amul xaru tabaski nga jënd xar moo xam ni mënoon na jënd fukki xar nga may ko sa mbokkum jullit moo xam ni amul ndax li ñu war a xam mooy l'islam diine la joo xam ni diine partage la séddoo la jàppalante la muhaajiruun yi biñ demee lamsaar waa lamsaar dañ leen a dimbali bi ñu demee waa lamsaar dañ leen a dimbali taxawu leen jàppale leen loolu la l'islam noonu la l'islam développé ba toll fii tey bañ nañ ko ba azaka looloo ko indi pour jàppalante suñu biir waa léegi social boobu bu deñee suñuy diggante rek cofeel gi war a am du am lan yanaala allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum bu yàlla subhanahu wa taala nee na yàpp xaru tabaski bi soxalu ko loolu nit ñi dañ koo war a xam yàpp xaru tabaski bi soxalu ko deret ji ngay tuur soxalu ko ndax xar mi nga rey ci tabaski ak xar ma nga reyal ndëpp wala leneen loo xam ne du tabaski la wutale ñaari xar yi mooy yéene bi rek bu ca yéene jógee bu boobaa mën na doon jëf ju bon mën na doon jëf ju baax comme ki nga xam ni dafa rey pour ndëpp rey pour sacrifier yow nga rey pour tabaski yow da ngay am tuyaaba que ne day am bakkaar lan moo tax muy am bakkaar c'est parce que la tax muy def yéene bële du yàlla te yéene tabaski yàlla kese la kon nag war nañoo xam lan mooy tabaski yont ci yàlla Ibrahim di ab góor yàlla mooy ki nga xamante ni si pourtant mooy cosaanu tabaski ci moom la bàyyee ko ndax mooy yéene woon niséroon ni bu amee doom bu góor da koy rey jaamoo ko yàlla ndax man Ibrahim dafa bëggoon buur yàlla subhanahu wa taala ba jeex ci moom naw bu ko buur yàlla wërsëgalee doom ji nga xam ni moom la doon sàkku buur yàlla rappelé ko te mooy fàttali ko mu jël décision rey doom ji ak xissa bu gudd bi yépp duñ ci ñëw di guddal temps bi waaye keroog bi nga xamante ni si mi ngi rey doom bi jël intention pour rendi ko
wax ak moom ba pare doom ji da ko tontu bu gàtt boo xam ni doom ju sa waajur xottilul tabaski boo ci bàyyee xel danga ko mën a muñ waaye képp ku amul tabaski képp ku amul loo sol jarul jooy boo ci bàyyee xel danga ko mën a muñ te yontu yàlla Ismaayil dañu baayam yaa abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha allahu min as-sabirin yow sam papa yow sama waajur defal li la sa borom digal man day dig ma fekk ma bokk ci muñkat yi muñ googu nag buñ ko jëloon teg ko rek dootuñu solo ndax di nga gis ndaw soo xam ni amul lu mu sol tabaski waaye dana ko xiirtal ci mu dem séq góor goo xam ni du borom këram naka sudul noonu ba bàkkaar fekk ko ci bisu feetu tabaski li ci nit ñi di organiser ci ay bàkkaar kenn xamul lu toll ñu war ko moytu rendez-vous yu bari ci lañ koy fixé ngir la ki la joxoon avant tabaski bi te jox bi yàlla taxul moo xam sa mbaraan la wala lu mënti doon nga jox ko rendez-vous tabaski ngeen war a mooy yàlla ci feet boo xam ni jullit ñépp ñoo ko bokk muy lu rëy ci lislaam ngeen koy fooye waaye gis nga Ismaayil bi ko bàyyam gis nga rendi ni mu mettee dee ni mu mettee bàyyam war ko rey mu ne ko defal li la yàlla digal ndax baay bi da koo laaj lan moo ci sa xalaat mu ne ko uma xalaat waaye defal li la yàlla digal man de li ma fekk ma bokk ci muñkat yi ci way muñ yi looloo tax ba buur yàlla subhaanahu wa taala bi Ibrahima demee bay rendi Ismaayil ba dara desul lu dul mu rendi doomam buur yàlla subhaanahu wa taala ci yërmandeem mu jël place u Ismaayil dal di fay remplacer aw xar woowu tey nag moom la ñuy roy ñun ñëpp jël xar di ko rendi di ko tabaskee mu jaamoo ko buur yàlla subhaanahu wa taala mu mel ni nag jaamu yàlla moo tax ñuy wax tabaski kon nag buñ ca organiser leneen lu dul jaamu yàlla kooku tooñ yàlla waaw buñ ca organiser leneen loo xam ne du jaamu yàlla dafay dugg ci tooñ yàlla subhaanahu wa taala kon loolu mat na bàyyi xel ci bépp jullit du feet boo xamante ni si dañ ko organiser nii rek parce que dañoo bëgg a lekk yàpp wala dañoo bëgg noos dañu bëgg déedéet dañ koy def parce que dañuy roy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jaalee ko doomam faatu bisu tabaski doomam faatu yàlla ne ko maa la jaalee tabaski inna a'taynaaka al kawthar muy kawthara bi ngay dégg fa salli li rabbika wanhar julli tabaski daal di dugg mu ne ko inna shani'aka huwa al abtar ñi nga xamante ni si ñoo la bañ ñooñu ñooy kuuñ yi ndax bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkkee ñu ko jege woon ñu bëri yëfar yi dañ naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al abtar ha huwa al abtar bu dikkee ñu ne jaa al abtar mu ñàkk doomam nag ñu koy saboté yàlla ne ko déet inna a'taynaaka al kawthar ñun saboo ñoo la jox déegu kawthar nga xam ni ku ca naan dootoo mar même boo géntee naan ci sax dootoo mar sa dund ne ko nag fa salli li rabbika wanhar na nga julli ngir saboo te nga loj sa xarum tabaski ne ko nag ñi la bañ ñooñu ñooy ñi kuuñ mooy koo xam ne ndeysaan xëy na ñàkk na loxoom kon gis nga xissa yooyu nga xam ne moo ci daje jullit bi war ko xam ñu xam ne du bis boo xam ne bis bu ñu war a bu ko réew am na ñoo xam ne nag xamuñu sax gàtt bi nga xam ne moom la ñuy tabaski lan la ndax di nga gis koo xam ni tabaski na fukki at te mësta tabaski di nga gis ko am ñaari jabar at mu yàlla sàkk mu ne xaru aawu mi ni xaru ñaaree la ni te moom amul xar te yooyu mat nay bàyyi xel ndax yow da nga war a am xar yow mënoon ngaa jënd xar rendi sa tabaski ñoom bu ñu amee ñu jënd rendi ndax jigéen bu amee tabaski mën naa tabaski boppam bu amul nag boroom këram na rendi waaye di nga gis koo xam ne danaan sama xaru aaw baa ngi nii sama xaru ñaareel léegi moom ana xaram wala nga gis koo xam ne danaan xar mi de moom laay tabaskee sama papa laa ko jëndal moom ana xaram wala sama yaay moom ana xaram yooyu nag mat lay bàyyi xel xar bi nga xam ne tamit moom la l'islam recommandé na doon xar woo xam ni amul ayib na doon xar moo xam ni amul benn ayib ni ki noonu itam yow miy rendi xamal rendi mooy lan lu mat a bàyyi xel la nag yenn saa yi di nga gis koo xam ni xamul lu ñuy rendee ñu xëy jox ko paaka
mu war a rendi xaru tabaski ndax moo mag ci kër gi du noonu. rendi da nga koy xam ndax dañuy jaawale rey ak rendi bokkul. rey mooy na dee rek foo dagg baax na dee. rendi nag mooy jaaral fi lislaam santaane ba li nga war a rendi nga rendi ko ci jàmm ak salaam. kon xamoon la nga xam ni moom lañu war a dagg ci putu li ngay rendi. ba ca tegu mooy waxtu wi ngay rendi xam bu imaam tabaski maanaam rendeegul xaru tabaski amuloo droit rendi tabaski. xëy rek suba teel bëgg a bokk ci ñi njëkk a lekk yàqu tabaski tax nga tër sam xar rendi ko te fekk boobu imaam julleegul bay rendi amoo tabaski mais am nga yàpp. amoo tabaski mais am nga yàpp. yooyu yëpp nag jullit bi war na ko xam boo xamante ni si nag xam bu wóor waaye dañu nekk ci réew moo xam ni priorité yi daanaka duñ ciy bàyyi xel. lan mooy priorité yi mooy yow mi nga xam ni yaay tabaski defal sa xel ni xar moo am tabaski ko sëriñ bi xar du ma ni jafe na ndax am nañu ko yàlla yombalal waaye du ma ni jafewul ndax am nañu ko yàlla xel waaye képp koo xam ne doon na sa yitte tamit ñu xamal góor ñeeg jigéen ñépp ni leen buur yàlla subhaanahu wa taala day tegul kenn lu mu mënul. nit ñi buñ nee la sa daraja ak sa tolluwaay dépassé nga tabaskee xar mu ndaw mii dépassé nga xar mu tuuti xar mu yooy mi yenn saay sax jigéen ñi wax ko seeni borom kër rey mu dee reyul mu dee ba ñu dugg ci luñ mënul. loolu yàlla tegu la ko yaa ko teg sa bopp te laa yukallifu llaha nafsan illa wusaha yàlla tegul kenn lu mu mënul. defal li nga mën rek bul ci jëli bor boo tëddee doo nelaw bul ci wax loo mënul boo tëddee doo nelaw. di nga gis koo xam ni ngoonu tabaski lay am stress moom parce que xar mii mu tër rend bi waxoon na ca loo xam ne leer na ko du ko sëriñ bi xaru 75 000 nga tollool demal jëndi ko xaru 62 000 nga tollool demal jëndi ko na dajale charte yi nga xam ni moom lañu wax ci xar rek. waaye bëgg a yóotu loo xam ne sa doole mënu ko même bu la ko nit ñi bëggee teg am na ci ñoo xam ne wallahi famille yi ñu bokk ñoo leen teg lu ñu mënul. mais nag nit ki bu amee tawxiid bu dëgër day xam ne lu ko yàlla tegul moom war ko teg boppam di sonal boppam. même bu dee sax sa waa kër danañ la xas xar mu tuuti mi ngi fi indi mooy sa doole mooy sa tolluwaay xar mi mat na la sharia wax ni mooy xaru tabaski sa yoon bu nekk ci li ñu wax. waaye moom de xar mu tuuti la tabaskee daaw tabaski bu ñu rendee ba ñëpp saaf ñetti fan après coow li jeex na te yow bu dee yàlla rekk a tax ngay def yaakaar naa ni doo bàyyi xel waxu nit ñi. jaamu yàlla la boo xam ni nag dafa war a sell wa maa umiru illa li ya'budu llaha muxlisiina lahu diin la yàlla wax. man de digaluma leen lu dul ngeen jaamu ma waaye nag jaamu gi na ngeen ko sellal. loolu rek la buur yàlla digle. kon yow mi nga xam ni yaa ngi waajal tabaski bi ak foo mënti nekk na nga bàyyi xel ni daal lislaam lépp loo xam ne tar na ba nit ki naan wuyaay boo ko teg boppam ndax kat diine bi dafa am lu ñu tuddee yusr am lu ñu tuddee lutf yàlla dafa bokk ci ay turam sax al-latif mooy koo xam ni al-latif mooy koo xamante ni si ku bëri ñeewante la ci jaam ndax al-lutf mooy isaalul xayri lil ibaad fexe ba yiw yegg ci jaam bu ko neexoon day ñu tabaskee maam Ismaayil rendi ko kon ko am sab taaw itam da nga ko tër rendi bi su tabaski waaye déedéet defu ko dafa jël gàtt wane karaamatu ibnu aadama tedd nga gi nga xam ni defal na ko doomu aadama loolu la buur yàlla wane foofu moo tax mu jël xar remplacé ko fa ñu waroon rendi Ismaayil waaye xam nga nit lañu waroon rey pour tabaski waaye léegi nit ñi ñu ngi leen di rey moralement di nga gis boroom kër goo xam ne fi mu ne tey la alxamis fii ba tabaski insha allahu rabbi dootul nelaw parce que mi ngi tëdd di xalaat fan laay jëleem xar nan laay def ba am xar fan laay jëleem xar di nga gis koo xam ne sax dana ñaan ku mu warul woon ñaan pour am di nga gis koo xam ne dina leb koo xam ne mësu ko wax soxlaam pour am di nga gis koo xam ne dana dugg ci loo xam ne wóor na ko ni amu ko mënu ko du ko matal pour lan pour am rek am naa rek
waaye nag mbokk xamal ni loolu buur yàlla subhanahu wa taala tegu la ko lu la mënul rek maam loo mënul rek wàcc na la. kon nag boo teg sa bopp loo xam ne yàlla tegu la ko ndax loolu coono rek la lay jur. ñu gën a xam li ñu war a xam suñu diine ndax nit ki bu xamee diineem rek dafay noppal yeneen yi ci nit ñi di créer ay xuraafaat ak yeneen nga gis jigéen joo xam ne Tabaski mu teg bopp ba yoo xam ni wax dëgg yàlla bu jàppee bu karaw ga du tooy teg ay wee yoo xam ni wax dëgg yàlla bu jàppee loxo ya dana am fu mu bàyyi teg ci bët yi yoo xam ne bu jàppee tooy ga mën naa des nga gis ci ñoo xam ne sax fas yu yéene jàpp bi ci bëccëgu Tabaski bi ñenn ñi ndeysaan na ci wàññoo di defar yëfi mbayeen yi ba fàttee ni ñoom ñi ngi ci bis yoo xamante ni si dañu war a yokk jaamu yàlla du ñu julli benn waxtu am ñoo xam ne Tabaski ndeysaan ci waañ bi la ñuy yënd du ñu julli te pourtant jullit lu muy def ba waxtu julli jot rek daf ko war a arrêté dem joxe yàlla la mu moom yooyu nag yëpp nag yu ñu créé la yoo xamante ni si du l'islam ñoo ko teg suñu bopp moo tax ñi ngi bëgg a dee fi mu nekk nii waaye bu kenn ku nekk defoon la yàlla wax dañuy Tabaski ci jàmm ak salaam kenn du yóbbu kenn police ndax bor kenn du yóbbu kenn gendarmerie ndax bor kenn du yóbbu kenn tribunal ndax bor waaye li ñu teg suñu bopp moo tax après Tabaski nag li ngay gis borom kër goo xam ni dina am mbedd yum dootul jaar dina am koo xam ni fu mu ko seen teggi ndax lan da koo lekk lu mu mënul di nga gis koo xam ni itam soxnaam dana ko fitnaal ba buy dugg ci kër gi da koy waajaat yooyu yépp nag mbokk yi du l'islam lu ñu teg suñu bopp la kon na ñëpp delluwaat gëstu ji li l'islam waral ci ñun te mooy li nga xam ne moo ñuy jëriñ waaye li ñu waral suñu bopp ñun te amul benn cëslaay ci diine loolu du ñu jural lenn lu dul lu ñu def lu baax am loo def te yàlla tegu la ko nga teg ko sa bopp coono nga cay jëlee doo ca jëlee lu baax ak lan la nga cay xaar doo ko ca am coono rek nga cay amee kon mbokk yi li moo nekkoon dénkante bi ci wàccaayu Tabaski ñuy kontaan bu baax a baax ci waa chaîne bi di Daara J TV suñu mbokk Youssou Seck waaye di gërëm bu baax a baax suñu waajur alxaaji Ahmadou Kenn Mbay bi nga xam ne tey ci ëttam moom la ñuy enregistré émission bi di ko ñaanal bu baax a baax di nuyu ak di ziar bu baax suñu yaay soxna Fama Seck bi nga xam ne mooy suñu yaay daara ci kër gi tabarakallah di nuyu nag suñu yaayu bopp muy soxna Ramata Mbay di ko ñaanal bu baax a baax gudd fan ak wér ñoom soxna Ndumbe ñoom ñëpp sëñ Aline Seck ca kër Cheikh Tidiane Mbay ñoom ñëpp ñu leen di nuyu waaye di wax mbokk yëpp nag nañu ñëw jàpp ci chaîne bi sponsor yi nañu ñëw jàppale chaîne bi tabarakallah yëpp daara ji la na ci waa daara ji yëpp jàpp mbokk daara yi kuñ ci soxla rek ak ci loo mënti nekk waaye jàpp ci te xam ne daara ji moom suñu daara la buñ ci jàppee ñun ñëpp insha allahu rabbi dana dem waaye ku abonné wul woon rek nga ñëw abonné ndax chaîne bi kat la koy doxal jëmale ko kanam mooy abonnement ya mbokki daara yëpp xam naa ne buñ abonné xajuñu ci chaîne bi kon nag maa ngi invité ñëpp ñu ñëw abonné li ma waroon jiital sax tey jéggalu mooy nuyu xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour rakkam Serigne Mbaye Sy Abdoul Aziz di suñu baayu daara tabaarakallah ndax képp kuy taalibe Serigne Babacar Sy Abdou mooy sa baayu daara di nuyu kilifa yëpp tabaarakallah di ñaanal ñëpp jàmm ak sutura ak yiwa adduna ak alaaxira suñu mag Abdou Mbaye bu suñu papa alxaaji bi kenn bi suñu soppe moom itam duñu ko fàtte ñu ngi koy nuyu bu baax di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm yal na yàlla yombalal ñu xar xolli xartum def suñu poos li ñu mën a joxe ndëwénal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ziar bu baax jërë ngeen jëf tu tànk laa woon ba may dem daara yàgg na lool te booba man xawma lu njëriñ ci biir daara dem leen ngeen abonné ci site bi di Daara J TV njëriñ rek la